wa fadailuhu ay ngëneelam moom cangaay al bidayatu tàmbalee bi xasli najasati ci raxas sobe balaa dugg ci cangaay li mu jëkk raxas sobe si fu mu taq ci yaram ba mu set summa zakari gannaaw ga mu tàmbalee raxas zakara fa yan wii mu yéenee indahu fa moom ndax mooy la muy jëkk a def ci cangaay summa aadail wudui gannaaw ga mu teg ci cëri njàpp yi maratan benn yoon cëri dégg nga ne dafa yeete ci mu ni cëri njàpp yi mu raxas leen maanaam waxul summa yatawadda u rek ndax kon léegi nga defee ni wudu bi bokkut ak cangaay bi kay ci la bokk wa innama quddima aadaau lwudui li sharafiha li kawniha mutaallaqa al ibada nee na li ñu jiitale cëri cangaay yi cëri njàpp yi seen tedd nga ndax ñooy ajukaayu jaamu googu ñuy wax njàpp ci yooyu cër la kuy jàpp du raxas wóomam kuy jàpp du raxas gannaawam ak biira kon fokk cër yi ñu raxas ci njàpp juróomi yoon bis bu ne dana am tedd nga goo xam ne cër yi ci des amu ko ñu terale leen jëkk leen a jukki ci cangaay li door a sang li ci des li nga xam ne ci njàpp mi la bokk moo tax soo dee raxas di dem ci yaram bi li nga raxasoon ci njàpp bi jarul raxasaat bu la neexee kon nag ci cangaay li la bokk de bu doon jàppale pire nga xam ni toj mu ndaw dong lay mën a génne kon du am te it mëne su la yot toj mu ndaw gannaaw ga nga am toj mu mag nga def benn pexe bu tax toj mu ndaw ma tàggoog yow te mu mag mi ne fi janaaba ji loolu mënta am summa ala jasadihi topp mu tàmbalee fu gën a kawe ci yaramam kon li tàmbalee mbagg ba ci ndigg moo gën a kawe li tàmbalee ndigg ba ci tànk wa taslisu xasli rasihi ak ñetteel raxas bi muy raxas boppam mu def ko ñetti yoon yoo xam ne bu ci ne day tooy xip wa taqdimu shaqi jasadihi l ayman ak it mu jiital genn wàllu yaramam gu ndeyjoor genn wàllu yaram nag mu ngi tàmbalee ci digg dënn bi jaar ci wetu ndeyjoor ba ci digg gannaaw mu genn wàllu googu mu raxase ko noonu kanam ak gannaaw wa taqli door a def genn wàllu càmmooñ wa taqlilul maa i ak néewal ndox alal aadaai ci cër yi loolu nag bu doon njàppit taqlilul maa i alal aadaai kooku lu ñu santaane la mooy ci yu ñu sopp la ci fadail yi la bokk te mooy loo xam ne yem na ci sa njàpp loo xam ne yem na ci sa cangaay moo loo xam ne yaag sa morom mën ngeen koo jàppee nga jeexal ko ci sa njàpp yaag sa morom mën ngeen koo sangoo nga jeexal ko ci sa ngaay ngir wax ni sa ndox bare na waaw waaye def nga lu ñu sib sa cangaay ak sa njàpp wér na waaye def nga lu ñu sib nag li anna al israfa xuluwun wa bid'a wa man nasiya ku fàtte lum atan ab digg bu tooyul aw odwan wala cëru lam bu tooyul min xuslihi ci cangaayam fam ko fàttalikoo pour cangaayam wér baadara na gaawe ila xaslihi ca raxas ga xiina tadakkurihi fa mu ko fàttalikoo ndax cangaayam des gi wér na gaaw walaw baada shahrin bu doon gannaaw weer mbaalu ëpp weer mu fàttaliku ni ii kera ba may sangu sama cër bi raxasuma ko na gaaw rek def ko su ko defee cangaay li yàquwul kon waaye nag wa aadana baamu masàllaa lu mu julli woon xablahoo la jëkk ba mu koy def bi mu ko fàttalikoo nag wa in axarahu su koy yéexee def baada zikrihi gannaaw fàttaleem ak kon batala faf yàqu xuslahoo cangaay mu sanguwaat fa in kaana bu nekkee li mu fàtte woon ci cangaayam bu fekkee fii adail wudu ci cër yi ñuy cëri njàpp yi la nekk ay loxo ki tànk wala bopp bu fekkee ni coocu la fàtte woon ca cangaay wasaa dafa te gannaaw ga daje naag moom tombeeg moom xaslulu doo raxas bu mu doon raxas ci meneen njàpp gannaaw ga ni ki cangaayam ca guddi la woon mu bàyyi ca cër bu mu raxasul ci cëri njàpp yàlla def dégg nga bi muy jàpp nag tey ci bëccëg bi mu raxasaale ko ci njàpp mi laata muy fàttaliku loola kon nag mu fàttaliku ni waaye daal jàpp naa gannaaw gi ñu ni ko kooku doy na kon aj sax ahoo doy na waaw ndaxte xadasu saxir mën na remplacer xadasul kabir bokkut ak li nu ni woon ku yoroon njàpp ku tojle woon njàpp maanaam gannaaw ga mu yor janaaba munul fexe ba laabati foofu ci laabu toj mu ndaw mi te mu mag mi war ko waaw bokkut ak kii nga xam ne dafa fàtte woon cër ci toj mu mag léegi nag gannaaw gi mu jàpp fi ci xadas bi niyati raf il xadas kooku moom dana mën a nekk faslu